wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na mul benn bu nu war a jaamu bu dul moom. noo ngi baalu aq ñépp te di leen baalu aq te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. bokki sunu xutba tey mi ngi jëm ci njëkkante lu baax. mi ngi jëm ci njëkkante lu baax. ab jullit bu nekkee ci kaw suuf di dund ca xamagut kañ la fiy jóge dundam gépp daf ko war a jël jëme ko ci njëkkante lu baax. njëkkante lu baax nag bokk yi moo gën di njëkkante lu bon wala di njëkkante lu ñaaw wala di ko def. moo waral bépp jullit boo xam ne yaa ngi ci kaw suuf di dund ca xamoo kañ na sag ruu di génn jamono, bis boo xëyee war ngaa jéem a dox ci loo xam ne day waral suñu borom bindal la ci ay tiyaaba. bokk yi maa ngi leen di dénk ragal yàlla, di ko dénk sama bopp, di gaawtuloo ci ngeen jëm ci seenu dund balaa dund gee jeex. ngeen jëm cee def lu baax bàyyi ko fi ëllëg ña ñëw xeeñtu seenu mbor xam ne ñii biñ fi nekkee kat lu baax li ñoo ko daan jëf. kon xam ngeen ne jëf lu baax lu am solo la ci dundu doomu aadama. di leen dénkit ngeen bari lu ngeen topp seen boroom ci jamono ji nga xam ne da ngeen a am firaaq, da ngeen a am jot balaa jote day ñëw. nit day am waxtu woo xam ne day am jot nga xam ne mooy moom boppam ci lu ko neex ci lay nekk, waaye jamono ngi ñëw joo xam ne doomu aadama dootu moom boppam. ak jote di moo koy dugg ba lu baree bari lu mu waroon a topp borom bi subhanahu wa taala du ko ci topp. moo xam day topp rythme àdduna bi wala yeneen ak yeneen ba tax na digganteem ak borom lu bari manque ci. kon maa ngi leen dénk ngeen góorgóorlu ci lu baax, di jëf lu baax fi ngeen am a jot balaa ak jote day ñëw. bokk yi ak jote di nag it bari na lu koy gaar. loolu nag weesuwut jëf doomu aadama bi ak li nga xam ne moom la war a jëf ci kaw suuf. ca kenn ku nekk ci ñun xamut li muy jot ci jamono ji ñu jëm, sàkkantumaa nag jamono ji mu nekk. ca doomu aadama bu mu nekk ci kaw suuf sa tey moom waxatuñ ko, démbit jàll na, àlla gi xamoo nu muy mel. moo war a kon kenn ku nekk ci ñun gën a war a góorgóorlu jëm ci lu baax ak jëf ci lu baax. suñu Boroom wax na ci alquran ci aayaat yu bari yoo xam ne day santaana jullit yi ñu góorgóorlu ca dox jëm ci lu baax. moo wax mu ne na ngeen gaawtu sàkku ci seen njéggal boroom ci àjjana joo xam ne yaatuwaay ba toll na diggante asamaan ak suuf. àjjana joo xam ne suñu boroom ëllëg mi ngi ko dig ñi nga xam ne ay way ragal yàlla la. bokk yi kon loolu lu am solo la. doomu aadama bi nag suñu boroom jox ko ay imkaaniyaat yoo xam ne mën na caa góorgóorlu ci biir course bi muy course ngir sàkk lu baax, ci biir njëkkante bi muy njëkkante ngir am lu baax. moo xam yàlla daf koo jox alal, wala suñu boroom jox ko xam-xam, wala suñu boroom jox ko kattan, wala suñu boroom jox kam xel. yooyu yëpp benn bu ci nekk yàlla bi mu la ko joxee daa bëgg nga jël loolu lépp jëmale ko ci nag gaawtu yóbbu ko ci lu baax, au lieu que nga koy jëfandikoo ci loo xam ne l'islam da koy tere. bu la yàlla joxee wér jàppal nag wéree dee ngi ñëw. kon wér googu bu ko sànq ci lu naqaru yàlla. bu dee ndawa kattan gi la jox yàlla jox ak wér gi na nga ko jël delloo ko yàlla ci def lu baax, na nga ko jël delloo ko yàlla ci jaamoo ko yàlla, waaye bu ko jël jox ko iblis ci ay lamb ak ay football ak ay sabar ak yu ñàkk fulla ak fayda. kon kattan googu na nga ko delloo yàlla, xam ne fi nga wére dee ngi ñëw ci sa kanam. fi nga am a jote dee ngi ñëw ci sa kanam. yooyu yëpp ay imkaaneen yoo xam ne
doomu aadama bi da ko war a bàyyi xel ci kanamam te danañ ci kenn ku ci nekk da nga ci mas a àgg. ndax yàlla mi la defal wér may la kàttan ci waxtu wu mu mën a doon waxtu yépp da nga koy weesu. waxtu ndaw day jàll, waxtu waxambaane day jàll, waxtu wér day jàll, yeneen nag yu safaanoog yooyu mooy dikk dal ci doomu aadama bi. su boobaa nag waxtoom yooyu bu ko sànkut woon jëme ko ci lu neex yàlla pertaa nga da koy dikkal. loolu jullit bu ci nekk war na cee bàyyi xel. mu war nag ci bépp jullit, bépp doomu aadama mu jël soxlaam jëme ko ci gaawante def lu baax ak di wax lu baax ak di dimbale képp koo xam ne mën na laa dimbale ci lu baax. al musaariatu ila xayraat daa bokk ci liy wane ne nit ki bëgg na yàlla. nit fu muy jëfe lu baax rek doomu aadama yoo koy séen dañuy xam ne kii ku bëgg yàlla la. waaye nit fu muy defee safaanu lu baax doomu aadama yoo koy séen dañ naan kii bëggul yàlla. ndax ki bëgg yàlla moom lay yitteem saa su ne mooy mu fas yéene def lu baax, di wax lu baax, di dem fu baax. waaye ki nga xam ne dañuy jàpp dañuy gis ci moom mandargam ñàkk bëgg yàlla mooy koo xam ne du def lu baax, du wax lu baax, du dem fu baax. kon yooyu yépp ay dalilat la yoo xam ne day waral nit ki ñu ne kii ku bëgg yàlla la. am ci doomu aadama yoo xam ne nag bokk yi yàlla moo leen tànn def leen ay caabi yoo xam ne lu baax rek la ñuy ubbi, lu baax rek la ñuy ubbi. aima yahduuna bi amrina wa awxayna ilayhim fi anal xayraat la suñ borom wax. njiit kilifa yoo xam ne suñ borom da leen di jiital ba noppi waaye daf leen di yankeewal ci kilifteef gi nekk saa su ne ñuy jublu ci lu baax ak def lu baax. loolu kon am na ñu ko yàlla jagleel di taxawal julli, di natt azaka, di jaamu yàlla ni mu ware. njiit yoo xam ne yàlla da lañuy defal loolu. léeg-léeg ngi nga dégg ñu ne njiiti àdduna, léeg-léeg nga dégg ñu ne njiitu diine. li war njiitu àdduna li ci diine li bu dee jullit moo war nitu diine ki ci diine ji ñoom ñaar ñoo ci bokk yàlla. ginnaaw ab jullit rek ab jullit la. te ñoom ñoo bokkit li nga xam ne moo jëm ci àdduna te lislaam sant leen ko ñu war koo doxal doxin wu rafet. kon ñooñu aima yahduuna bi amrina wa awxayna ilayhim fi alal xayraat wa iqaami salaat, ñu taxawal julli, di natt asaka ca la leen yàlla jox, dégg nga booleeg nag di taxaw di jaam borom bi subhanahu wa taala. moo tax Anas ibn Malik ñett na ci benn xadis jële ko yonent bi saasa mu ne yonent bi saasa mu ne am na nit ñoo xam ne caabi lu baax la ba noppi di tëj lu ñaaw, waaye am na nit ñoo xam ne caabi lu ñaaw lan ba noppi tëj lu baax. mbokk yi loolu am na doomu aadama yoo xam ne saa su ne su foo leen tudde wala sa nga jàq wala nga tiit boo demee ca ñoom danañ la teg ci yoon. caabi jël leen caabi lu baax la dun taal mukk ci seen kaddu luy waral fitna ci àdduna wala ñuy wax loo xam ne dana waral leneen loo xam ne day am ci àdduna. am na ci loo xam ne nit ñoo xam ne noonu la leen yàlla bindee maanaam mafaatih lil xayri lay doon. foo leen fekk rek lu baax la caabi ju baax rek la ne ubbi fu lu baax nekk dañuy ubbi rek joxe lépp loo xam ne lii lu baax la ca la ñu dox jëm. waaye am na ñoo xam ne lu taal ci dëkk ñoo ko taal, lu taal ci penc ñoo ko taal, lu takk ci kër ñoo ko taal, lu bon la ñuy jëli di andi information yu ñaaw la ñuy wax xamle di yàq dari doomu aadama yi di toog naan la diw nangam ak diw nangam ak diw ñooñee caabi ay lan te du jeex ci population bi ñu déglu. bari na ci ñoo xam ne ci population bi ñu déglu moo xam ay ndaw lan li ci ëpp nag rawatina sax ndaw ñi na ni mooy tandiku di toxal ay wax di dem ci mag ñi naan leen diw nee na nangam diw nee na nangam diw nee na nangam loolee di jur noonoo ak diggante mag ak ndaw wala muy jur noonoo diggante mag ak mag. ñooñee ne foo leen fekk ñoom mafatih li sharri lan caabi ay rek la ñuy ubbi mais du ubbi mukk caabi lu baax te loolu am na ci doomu aadama yi. loolu nag bokkul ci al musaara alil xayraat. moo tax yonent bi sansa wax ne
texe ñeel la képp koo xam ne caabi ji nga yor moom lu baax rek lay ubbi lu baax ngay wax lu baax ngay digle fu baax ngay dem ñu baax ngay jëflanteel waaye torotaange ñeel na képp koo xam ne foo ko mas a gis muy dox lu bon rek lay lijjanti lu ca su bokk lu ca su xarit lu indi coow li ca su sëy li teqale ay nit moom képp lay dox guddeeg bëccëg ma waral nit ñi nan yeewu ci jamono ji ñu nekk bis bu ne nag danaa ko wax li tax ma di ko wax it mooy li yàqu ci jamono dafa bari ca bari na lu yàqu ci jamono booy nit ñi seen jukko yi ñoo yàq jamono fi jant bi doon fenk fi lay fenk fi mu doon sawee fi lay sawee waaye li yàq jamono mooy jukko yi ñoo yàq te jukko yu yàq bari na ci yoo xam ne ci ndaw ñi la nekk te dara waralu ko lu ak saytaane ak saggan ak ñàkk a wax dëgg ak topp seen bakkar ak seen bànneex loole nag nañ ci bàyyi xel kon toroxtaa nga ñeel ne képp ko xam ne caabi ji nga yor lu bon rek ngay ubbi lu bon rek lu yàq rek ngay wax kon loolee maa ngi koy dénk sama bopp di leen ko dénk bokk yi njëkkante jëm ci lu baax jukka la joo xam ne al mu'min sadiq moo koy meloo mu'min sadiq nag mooy al muridu sadiq al mu'min sadiq dëgg moo leen tudde al murid sadiq mooy ki nga xam ne nammeelam lépp yàlla la jëm lu baax képp moo ko tax a jóg bëggul lenn lu suñu borom boo di kon doon ko xam safaan ci nit sax mu du mooy la idil murid laa yuridu fi l murid ila al wusula naajiyan min al marid jeex na egg ci yàlla rek koy teel kon lu bon sax bëgg koo dégg kooku mooy al mu'min sadiq mooy al mu'min sadiq nga xam ne léppam dafa dëgg loolu nag mooy jukkay jullit bu jëm di njëkkante ci lu baax ak bëgg lu baax moo waral képp ku yàlla ñoom may am xel jukko joo xam ne nga ko jukko woo muy am xel mu rafet ak dënn bu ubbeeku ak xol bu mucc ci iñaan ak ngistal dégg nga ak ëmbal nit lu bon ak yàq deram ku ci yàlla musal kookee dana si ko tuddee mu'min sadiq waaye képp koo xam ne sa xol la ca nekk mooy ëmbal nit ko lu ñaaw wala yàq deram wala waxal ko lu ñaaw wala di ko tuumaal wala lu mel noonu kookee nekkatut mu'min sadiq te jukko woowul jukko yoo xam ne jukkay al mushari'atu ila al xayrat aw al musabaqatu ila al xayrat moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bokk na ci jukkay aji gëm mooy nit koo xam ne bu jullit amee problème ñëw wax ko problème am mu taxaw ca problème am bu jullit amee njàqare ñëw wax ko njàqare mu taxaw ca njàqare loolu bu jullit amee jafe-jafe ñëw wax ko jafe-jafeem mu taxaw ca jafe-jafe yooyu kon ab jullit day taxaw ci aajoy doomu aadama ab jullit tamit day jàpp ne moroomam jullitam ñoom ñor ñu bokk lépp moo war a yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne dégg nga dangaa wuññi njàqarey doomu aadama boo léegi yàlla dana wuññi njàqarey ëllëg yawmal qiyaama akbar képp koo xam ne tamit dangaa suturaal ab jullit yàlla dana suturaal ëllëg léegi nag xawwente sutura yi moom moo ëpp suturaal nit ca fi ñu koy defee moo gën a garaaw ci internet bi lañ koy defee xawwente sutura yi wax ju bon ji wax ju ñaaw ji yu mel noonu moo gën a garaaw daani ko di xam te nit ñi ngi koy def ca yàlla nee na ku suturaal ab jullit soo ëllëgee dinaa suturaal te nag amul kenn koo xam ne ëllëg yawmal qiyaam bu ku yàlla suturaalu bu la weeree ñu gis say ayib kenn ku ci nekk am na ayib kenn ku nekk am na ayib ñii seeni ayib sàlli la ñii seeni ayib ab safaan la moo waral gis nga naar gànnaar bi Cheikh Sawdu Abila bi nee ñëpp bi muy wax ayib sëñ Tuubaa dana wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi sëñ Tuubaa am na ayib ñu ne ko lu ayibam mun a jaamu yàlla wa naful wara fii subhihi wa masaayi jariñ nit ñi suba ngoon loolu mooy ayib ju baax ayibay kilifa ngoog loolu mooy ayib yoo xam ne kilifa ayibam mooy ibadatu rabbihi wa naful wara fii subhihi wa masaayi jeneen ayib jum yor na ayib ñaaw kon dee leen suturaalante seen biir nit ku ci nekk lam xamal nit kenn ku ci nekk lam xamal sa moroom muy ab safaan naka ko suturaal bu ko fekkoon ci muy def lu bon wala lu ñaaw naka ko suturaal waaye weerante bi waxante lu ñaaw dégg nga yu bëree bëri yi am ci jamono ji ñu toll ñàkk suturante rek moo ko waral fi ni mujjantale bokk yi mooy fi suñu borom subhanahu wa taala ne xeer wu ci nekk ci yéen war nay woote jëmee ci lu baax
wal takun minkum umma yad'uuna ila alxayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. yàlla nee na xeer wu nekk ci yéen war nay woote jëmi ci lu baax di digle lu baax di tere safaan. kon nañuy digle li yàlla digle muy lu baax waaye nag lépp luy ab safaan ñu di ko tere. loolu suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko jàngal. li ci des mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne joxe bokk na ci njëkkante lu baax mooy di joxe waaye bi ngay joxe bokk yi loxoom ndeyjoor bu génnee bu càmmoñ yëg loolu dana tax merum yàlla fay. bokk na ci tamit liy dolli dundug doomu aadama aw fanam di gudd mooy muy jokk ak bokk muy jokk ak bokkam. loolu ci fi'lul xayraat al musaarat ila xayraat la bokk. moo waral loxoom ndeyjoor su génnee bu loxoom càmmoñ yëg waaye jox nit ki ba noppi dimbale ko ngir yàlla taxaw ci digg pénc ma ngeen am problème nga ne ko bu du woon ama yow nga torox kenn mënut a toroxal kenn ku dul yàlla. bu du mën a yow doo dund kenn mënut a dundal kenn ku dul yàlla. bu du mën a yow doo sol kenn mënut a solal kenn ku dul yàlla. loo am ba jàpp na yow mii yaa kawe ñëpp ku la tubaab bu gëmul yàllaa ngi fi ëppale ko fuuf te ñu ngi koy gis. kon ku mën a toroxal nit ku dul yàlla amut, ku mën a weer doomu aadama ci yenn yi ku dul yàlla amut. kon nañ delloo si xel yi te jëlaat suñuy xol ñun ñëpp bëggante soppante wóorante tey waxante jàmm te yéenante ko suñ bëggee sa société bi dox. li fekk loolu amul nag jafe-jafe yeeg tolof yi dafi dañ mukk ci kaw suuf. yàlla na yàlla defal dégg ak topp. rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina adhaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika alayhi bi'aziz. aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin amin.